secrétaire général bu ministère de la femme et de la famille moo ne ñoom ñoo lënkaloo ak ministère de l'intérieur ak ministère de la justice ministère de la santé ak ministère de la femme bi may wax muy ñeenti ministère ñoom ñoo lënkaloo ci plan boobu pour luqati mbooleem luy daara génne leen taf leen ci Ndakaar dootuñu ko fi defati waxuñu xale buy wër ci mbedd internat ya la ñu dem di luqati xale yi di dugal ci ay bis di sànni wax ci àll ko yóbbu seeni waajur loolu fan lañ ko teg loolu fan lañu ko teg teguwul fan lëkkaloo ci ak ay gouverneur ak ay préfet mais imaginer équipe bi yëpp pour daara képp ñoom noonu ñu jubloo ci daara yi bu ñu ko jubloo woon ci feebar bi sax mu jeex ñeenti ministère ak ay gouverneur ak i préfet benn objectif la ñu am mooy daara bu mu fi deseti na daara yëpp ñibbi zéro enfant dans la rue la ñu waxoon léegi lan mooy yóbbu internat yi ci biir te ñooñu amuñu problème mu lekk ñu ngi demete di lekk di naan di faju di jàng alquran ñooñu dañu mën a confiner seen bopp même bu feebar amul lan moo tax ñu bëgg leen fa jële moo tax bu ñu leen waxee da ngeen di xeex daara ñu weddi ko ñoom ñoo def action yuy wane ne dañuy xeex daara parce que ku mën a fekk daara bu tëju ak i dongoom di leen jàngal di leen yar di leen faj nga mën leen a luqati ne sànni ci àll ba loolu yabaate foofu la yàq waaye daal xam naa ci lenn nanu def attention bu baax a baax man siitu ma ci que ne ñoom dañu koy def daara jeex mënul nekk ni ma leeree ne day échec comme ni ma tiimee sama rëddu baaraam yi kooku yàlla moo ko garanti fii ci kaw fi fédère bu yeggoon du nu fa yegg abadan te ba léegi daara yi di dox terewul xale yi foo leen yóbbu sànni leen fa foofu nekkaat daara réalité la dañ koy nangu kooku dalay noppal ab réalité fii du France du Amérique mi ngi mel ni ñun ñu dëkkoon France wala Amérique bëgg faa bañ ngóor jigéen mais da ngay sonn réalité la foofu ñoom dañ ko mujj nangu mais fii Sénégal gii daara réalité la fi kenn mënu ko fi jëlee torox dong laa fi jël te wallahi maa ngi leen koy moytuloo bu baax a baax ñu ngi tooñ ay jaamu yàlla yu baax ñu ngi fekk ay nit yu doon jàng alquran tooñuñu waxuñu defuñu ñu buddi leen doomu aadama nag ñaara buy def dara fii gisul loraange gi dal ci kawam du ko gëm waaye man de li ma leen di lemtoo daal mooy maa ngi leen di moytuloo nañu moytu ñooñ alquran nañu moytu jirim yooyu nañu moytu baayo yooyu nañu moytu jàngkatu alquran yooyu nañu moytu sëriñ daara yooyu nga xam ne seen yitte yëpp daraay àddina ñoru leen mooy téere yàlla bi na sax ci kaw suuf ñooñu ko defe ne mën nga leen a toroxal nga jàll mu jig la da ngay nax sa bopp baadoolo nag du jub gàcc mukk te yeggu ci kon mbokk yi loolu lu ñu bëggoon a tënk la ci situation bi nga xam ne mi ngi xew fii ci Ndakaaru ñuy buddi ay daara yu bare di sànni te teguñ ko fenn lu dul dañu am en ci daara daf leen a gêné inna lillahi ahliina min annaas qaalu man hum ya rasul allah qaala hum ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu foofu yonent bi moo ko wax yonent moo ne yàlla dafa am ay gaayam ci nit ñi yàlla dafa am ay gaayam ci nit ñi saxaaba yi ne ko ya rasulullah ñooñu ñooy ñan mu ne ko ñooñu mooy ñooñ alquran ñooy gaayu yàlla ci kaw suuf nee na ñooñu la yàlla jagoo ñooñu ñooy ay jagle yàlla moo tax bul xeeb mbubbam waaye bàyyil xel téere bi mu yor ak kàddu yi ki muy jàng subhanahu wa taala moo tax ku leen di toroxal defal attention man de ñi ma mosoon a xam ñu nekk seen dund xaw naa gudd tuuti de waaye réccu nañu ba yàq seen tuba te yàlla bu la naree toroxal dëgg-dëgg boo moytuwul da ngay gudd fan fekkee sa toroxtaan nañu moytu xale yi nañu bàyyi tooñ baaxul daara joo xam ne bi ñu koy samp xamoo nañu ko sampi nga jël alalam nangu jël ay àqam mu bàyyee leen lépp dem ak yàlla nga ne ko ànd ak loolu yëpp doo ko fi sampaat loolu mooy la yéen koy jël leen budget baa ngi noonu baax na ça va man su ma gisee kuy revendiquer dara ci état sax da nga may jaaxal man gëwuma loolu nañ xam ne yàlla moo yor jaamam ñi te ku samp daara di xaar ci état dara yow doo nit te yàlla dina la jéppi parce que daara yàllaa ko moomal boppam wiir ko ci yàlla te doxal yàlla fekk la fa yal nañu yàlla suturaal waaye lii fi mu jëm baaxul nañu dimbali ñuy jàng alquran nañu leen yokkal bu ñu leen mënul yokkal ñu bàyyi leen ak lanu yor ñu dem ak moom waxuma bàyyi leen xale yi ñuy taxawaalu di wër ci feebar beeg yooyu waxuma loolu ñi tax may wax ñépp ko xam munoo fekk nit ci daara mu confiné ay xaleem nga buddi ay xaleem ne da nga koy yóbbul teeni waajur ba pare ne même bu feebar bi jeexee lii day continuer
loolu la wax ne même bu feebar bi jeexee lii day continuer te mi ngi déroulé programme bi normal heure bu xëyee ne démb yóbbu nañ 200 xale te yóbbu nañ 500 xale amagum nañ 1500 amagum nañ 1000 nangam am na ci daara joo xam ne bi ñu leen fekkee ca internat ba jëlee leen fa centre gindi la ñu leen yóbbu te centre gindi mooy centre réeralaat lan la ñu def taalibe yi bi ñu fa demee koo xam ne sax àddina yëpp jàng alquran la woon ñu jox leen ay carte mariage ñuy bulot jox leen ay damier ay lido ñeneen ñuy jox leen bal ñu dem di football ci waaw mais est-ce que loolu seeni waajur tànnoon ci xale yooyu yow nga jëlee leen ca daara ji yóbbu leen ci ay centre di leen football loo di leen carte loo nag carte te image yaa ngi wax ñëpp ko gis c'est-à-dire gis nga tooñaange googu dafa jéggi dayo waaye nag yàlla nañu yàlla suturaal ba buñ bokk mukk ci ñuy xeex daara yàlla buñ bokk sax ci ñi koy fexeel ñun ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam